بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp di dégg lool ci jataay bu tedd bi di jataay Alxuraan Karim. waaye dañuy jiital ci suñu nuyoo ak suñu ziyaar ak Cheikh Mouhamadul Muntaka al Khalifa di ziyaare mbooleem kilifa diine yëpp di rafetlu bu baax jotaay bi. ñu ne kàddu yi dañu koy yëkkati ci kàddu awliya u talaamiz waaye ci kàddu ndey daara yi fi nga xam ne fi la ñuy njëkkee suñu kàddu rek mooy di sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci xéewalam gu am solo gi nga xamante ni defal nañu ko ndax suñu borom bi nga xam ne dafay bind di wàcce mbindeefam ci kaw suuf dafa waxoon ni inni jaailun fil ardi xalifa damay teg ci kaw suuf koo xam ne mooy sama kuutaay waaye suñu borom wax ci téere mu sell bi ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun ñoo wàcce alquranul karim waaye ñun ñii ñooy ki koy wattu boobu nag suñ borom wàccul ci kaw suuf di ko wattul boppam waaye ñi nga xam ne ñoom la teg ci kaw suuf ñuy kuutaayam ñooñu ñooy taxawaay boobu di wattu téere bi yàlla bu sell bi. sant gi ñuy sant suñ borom nag ci loolu ndekete am na ay xulafaullahi fil ardi ñoo xam ne ñu ngi taxaw ci kaw suuf di wuutu suñ borom ci kaw suufam si waaye rawatina ci téereem bu sell bii nga xam ne suñ borom ko bëgg ñu wattul ko ko sàmmul ko ko ñooñee ko taxaw nag bokk na ci ñi nga xam ne ñooy waajuru ndongo yi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi nga xam ne ñooy saytu lépp lu aju ci téere bi yàlla bu sell bi waaye tamit mu am yeneen i mu maadaraat yu génn yoo xam ne ay effort yu am solo yoo xam ne ñoo taxaw ci wattu googu ngir gën a dëgëral alquranul karim waaye gën koo tasaare gën koo def ci dëndu ndaw yi di ko taxaw ci ñu mokkal ko di ko taxaw ci ñu di ko tajwid bu sell di ko taxaw ci ñu bind ko di ko taxaw ci ñu dégg ko waaye di ko taxaw tam ci ñu jëfe ko kon loolu sant yàlla suñ borom subhanahu wa taala lañ ciy def bu baax a baax di wax nag ne li ñuy santaat bu baax a baax nag mooy li nga xam ne mooy jaayizatu cheikhul xadim te ku nekk xam Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ne léppam alquranul karim la kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu loolu la wax téere bi yàlla suñ borom bi rek moo ma nekkal ma nekk ko te téere bii rek man ci laa dëkk man cheikhul xadim kon dañuy am mbégte bu rëy ci tur bii nga xam ne moom lañ ko tuddee waaye di amit mbégte mu rëy ci yaatal gi nga xam ne yaatal nañ ko da ku nekk xam ne ne Sëriñ Tuuba léppam dafa ànd ak yaatal ko ci biir réew mi ba ci biti réew mi waaye yaatal ko ci képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah dañ ciy sant bu baax a baax te rafetlu liggéey boobu waaye dañuy wëlbatikuwaat di santaat bu baax li nga xam ne moom la jaayizatu cheikhul xadim am muy sumuliya ak li ñuy wax ak matale gi mooy dañuy soññ ndaw ñu ci ñu mokkal alquranul karim di ko tajwid waaye da nga leen di sonn tamit ñuy dégg alquranul karim di ko tafsir muy la am solo ndax tafsir googu moo ñu indil beneen tomb bu mujj bi muy jëfe gi ndax nit ki lu mu jàng mokkal ko dégg ko xam ko nam ko war a xamee dana ko mën a jëfe loolu nag effort yooyu ñu ngi koy sante ñi nga xam ne ñoo jiite jaayizatu cheikhul xadim beneen kàddu bi ñuy wax ci turu ndey daar yëpp dañuy wax ne ndey daar yi taxaw nañu laxasaayu nañu comme ni nga xamante ni noonu la suñu soxna yu baax yi defe woon tàmbalee ko ci suñu yaay Xadija ba ci soxna yi nga xam ne ñoo toll laxasaayu nañ bëgg de ànd ak yéen ci liggéey bii fas yéene jëfe li nga xam ne moom la suñu borom wàccee doomu aadama ci kaw suuf muy wuutu ko ci kaw suufam si ànd ak yéen ci wattu téere yàlla bu sell bii ci lépp lu ñu man ci seen i jëf ak seen alal ak seen i waxtu fas nañu yéene loolu incha allah indi dañ fi nag ay jawaayis yoo xam ne dina si léegi muy ay neexal yoo xam ne dañ koy jox xale yi di wax rek ni
taqabbal allahu minna wa minkum saa'ir al a'mali di ñaanal ñëpp safarun mubarak di wax ne kullu amin wa antum bil xayr wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu